bismillahi irrahmani irrahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. mbokk yu tedd yi noo ngi nekk ci njeexitalu koor gi di ñaan sunu boroom azza wa jalla mu nangul nu liñ ciy jéem a góorgóorlu ak donte sax melut na mbaramel waaye mu jéggal ñu ci sunuy bàkkaar fóot ñu ci ba ñu set bal bu ko neexee sax mu bañ ñoo bindalati bàkkaar innahu waliyu dhalika wal xadiru alayhi. yiw wi nekk ci weeru koor yàlla bu nu ump njéggaluk bàkkaar gi ak tuyaaba ju rëy ji. mu mel ne buñ tollee ci njeexitalu koor gi xel yépp dana dem ci li ñu tuddee zakatul fitri moo di azakay muurum koor. moo tax ñu bëggoon cee séq ak yéen ab jotaay rek. azakay muurum koor lu am solo la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. moom nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal li ngay déggee mooy dafa jaare ci moom rek waaye ndigal la lu bàyyi ko ci yàlla ndax alquran daf noo jàngaloon ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. yonent bi mu amul waxi boppam lépp lu mu leen sant rek na leen wóor ne man maa ko santaane. kon xëy na daa nekkut loo xam daa nekk ci alxuraan mu fës ni yeneen farata yi fëse incha allahu rabbi am na sax ñu ne ñëw na ci alxuraan yooyu yeneen xeetu détail la waaye dafa ñëw ci sunna la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataale ci làmmiñam kon farata la joo xam ne yàllaa ko farataal waaye dafa jaare ci gémmiñul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu wax ne na leen wóor ne kat farataal nañ ci yéen zakatul fitri moo di azakay muurum koor. mu nekk loo xam ne képp koo xam ne ab jullit la ba noppi am lu ko doy ci bisu kori gi ba desal war na koo génne kon boo seetee wuute na ak asakay alal ja nga xamoon ndax kooku moom ku am alal lañ ko santoon koo xam ne am na loo xam ne mën na caa dund am at ba mu des am na lu ko ëpp. kii nag moom bisu kori gi rek saa yoo xamee ne am nga loo mën a dundee ba am lu des su boobaa rek da ngay génne zakatul fitri mu di azakay muurum koor. lan mooy xikma bi maanaam lu tax ñu sant nu ko ci luñ ci mën a déggee xikma bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxal boppam bi mu koy santaane. nee na dafa bañ bisu kori gi nga xam ne feet la ngir jullit ñi bëggut benn jullit di xaw a isolé wu maanaam jullit boo xam ne moom feet gi daal du ko yëg xëy na bisu kori gi du am lum lekk wala boog day dem di wër nan day yalwaane moom bëggut loolu. comme feet la feet goo xam ne jullit ñëpp ko moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne lii kat suñu feet la goo xam ne duñ ko bokk kenn lam nu shaarak. feet googu nag bëggul benn jullit nekk di yalwaan ak di triste daal déedéet moo tax mu ne rek na ngeen génne seen alal yi ngeen jox ci ñi ñàkk su ko defee ñoom it ñu yëg feet gi kon loolu mooy xikma bi. am na leneen lu ci nekk mooy tilim yi nga defoon ci koor gi mën naa am yaa ngi wooroon di def yeneen yoo xam ne loola buñ ko toppoon sa koor mën naa yàqu boo génnee zakatul fitri day raxas sa koor. xam nga bokk na ci alxuraan la mu waxoon ci wàllu asaka wa tuzakkihim biha dafa leen di laabal dafa leen di sellal tutahhiruhum wa tuzakkihim biha da leen di laabal di leen sellal kon taq-taq yi nga defoon ci weeru koor gi zakatul fitri daa ñëw ngir mottali ko. ñu doog a ñëw nag jël ko par benn la ci jiitu mooy moom asakay muurum koor kon àtte bi leer na mooy farata la nga ne kon ku ko defut da ngay am bakkaar loolu moo di farata la. kan la war wax nañu ko léegi bépp jullit boo xam ne as gor la léegi ñëpp ay gor lañu te it am na lu mu dunde maanaam bi mu génnee dépense korité moom alhamdulilah ba mu desal donte day leb sax waaye wóor na ko ne bu lebee
xëy na dana am lu mu ko faye ni ki salaire bi moo weer wee dee wut waaye dana am lu mu faye incha allah kooku na leb dem joxe ko kooku la war. waaye nag dañuy wax ne war gi kat dafa am ñeneen ñoo xam ne dañuy yóbbaale ñeneen mooy lan mooy bépp boroom kër yow sa bopp yaa koy génneel sa bopp ba noppi ak képp koo xam ne sariya moo la sant ne la kii de yaa ko war a dundal sariyan kooku yaa ko war a génneel kon da nga koy génneel sa bopp ak ñi nga xam ne sariya moo la wax ne ñii yaa leen war a dundal ci yoon waxuma nag koo xam ne da nga koy dundal rek ngir dangaa baax rek war a sab jege ñaale la wala yu mel noonu déedéet kooku moom waru la ma jox la misaal kon bu fekkee yow mu kallaf nga mënal sa bopp nga ne am nga loo génne kon yaa ko war a génneel sa bopp ñu doo ko xool ba xam am nga soxna boo amee soxna yaa ko war a génneel sa soxna bu dee ay soxna la yaa leen ko war a génneel nga doo ko xool say doom sa doom yëpp yaa leen ko war a génneel lu dul doom yu góor yi bu fekkee màgg nañ ba bay liggéey nga xam ne mën nañ koo génneel sa seen bopp kon loolu waratu la boo ko defee da ngaa baax rek waaye waratu la bu fekkee am nga ay doomu jigéen li fekk sëyiwuñu ba seen borom ko di jot ci ñoom wala ñu woo leen ci ñu dugg ci ñoom subaa yaa leen ko war a génneel bu ñu amee borom kër nag kon borom kër ba lay war ndax léegi seen soxna la kon léegi sa yaari waajur ñoom it bu fekkee ne seen loxo jotul seen ginnaaw yaa leen ko war a génneel même sa waajur wu góor sax bu amee soxna sa tànta yaa ko war a génne bu fekkee daa ñàkk ndax bu ñàkkee kon dund ga xam nga dund gi sa baay la waroon léegi sa baay mënatu ko kon day daal di tuxu ñëw ci yow day daal di tuxu ñëw ci yow bu fekkee góor gi nag dafa am ay doom yu bari bu benn doom rek bu génnee asaka dana baax waaye buñ ko séddoo nag kii génneel tàntaam kii génne nangam ba tey loolu moo gën a rafet tey dana gën a baax kon jàppal ne yow jullit bi asaka yi muurum koor daal bu jotee da ngay wàññi sa bopp muy benn bopp nga ne am naa benn soxna wala ñaar wala nangam nga wàññi am naa nangami doom nga wàññi sama ndey ak sama baay est-ce que mën nañoo génneel seen bopp buñ ko mënee alhamdulilah buñ ko mënut nga génneel leen ak sa tante yi nga xam ne say soxna yi bàyyi la ñoo ñëpp nga wàññi leen bopp bu ci nekk incha allah nga génneel ko ñaari kilo wala ñaari kilo yu teg tuuti borom xam-xam dañoo werante foofu am na ñu ne ñaari kilo dong la ndax xam nga koo xam ne ay loxoom guddut ba ëpp rëyut ba ëpp gàttul ba ëpp mu fekk saako ceeb mu daal di ñaag ba ay loxoom fees sotti ñaagaat sotti ba muy ñeent kooku wax dëgg ngir mu ëpp ñaari kilo dana xaw a jafe waaye teewul daal am na ñu ne biñ ko nattee ci nattukaay yi faral di jóge ci réewu naar yi ñaari kilo yi teg na tuuti moo tax ñu ne boo bëggee lu gën a wóor defal ñaari kilo ak liibar incha allah waaye daal jàpp nañu ñaari kilo moom ku ko génne dana doy xanaa def teg ci ab liibar rek ndegam wàññi wala dara ngir lu gën a wóor incha allah kon nag da ngay génneel sa bopp ñaari kilo ak liibar wala ñaari kilo ak tuuti genn wàllu liibar boo ko defee moom dana wér génneel sa daal di wàññi muy sa bopp muy benn defal ko noonu sa soxna defal noonu sa doom yi kenn par kenn bañ jeex sa ndey ak sa baay bu fekkee mënuñu bu fekkee mën nañ nag kon su boobaa moom dara nekku ci ñu génneel seen bopp noonu nga koy def wàññi xam ne kon mën nga am na ñoo xam ne fukki bopp la ñuy génn am ñoo xam ñaari fukki bopp am ñoo xam ñaari bopp célibataire yi benn bopp yow mi xale bu góor bul taxaw di bàyyi sa baay mu lu koy génneel ndegam yaa ngi liggéey dem as tuut rek lu mu néew jéem koo génneel sa bopp jëndal yaari kilo ak liibar wala yaari kilo ak genn wàllu liibar nga dem jox ko way ñàkk ñi rek mu jeex bokk na ci ab xale bu góor ma laabiré leen ko ab secret la bokk na ci li yokk sa wërsëg di ubbi say buntu wërsëg mooy bul bàyyi sa baay nga dem ba nekk mag war a góorgóor di bàyyi ba léegi sa baay di la yore loolu ab secret la boo bëggee suñ borom gën laa ubbil sa buntu wërsëg da ngay jël ay responsabilité da ngay jël say responsabilité boo amee soxna sa baay di la joxe dépasse gaaw a dem liggéey boo amee as tuut rek neel bàyyi sama soxna de xam naa ne deel bàyyi ma koy joxe dépense rek sama soxna deel bàyyi ma koy xotti la bu yàggee nga ne ko facture ndox mi teg moo ko bàyyee rek defe naa dinaa ko man boo ko yenoo rek suñ borom dan la wutal ab téeñ bu yàggee nga ne ko facture ka day dem ba yow kër gi yaa ko yore su ko de ñu rek moom de léegi wàcce na baayam waaye gone gu góor goo xam ne wax dëgg nag fukki xale yu góor toog ci ak kër ñëpp seen bàyyi joxe dépense di fay courant dëgg yàlla loola seen wërsëg kat mën naa bañ a yaatu loolu secret la gone gu góor da ngay yanu ay responsabilité comme ndekam yaa ngi liggéey di for as tuut rek lu néew di wax bàyyi sama asakay muurum ko kat man génnee naa ko loo man rek defal loola loo man rek def ko kon nga bàyyi ci xel kon noonu yi la demee boobu bu nekk loola nga koy génneel bu fekkee ñi nekk bitim réew bu fekkee mën nañ koo génne joxe ko foofa ne ko gis nañ koo xam ne ku ko yittewoo la alhamdulilah
bu dee gisuñu ko nag bu leen neexee bu ñuy génneel seen mbokk Sénégal yi nañ génnee seen bopp foofa ni ki man ab moodu laa nekk Italie benn soxna laa am ak yaari doom damay woote ci kër gi rek ne leen génneel leen ma ñaari kilo liibar génne ko soxna si génneel sama ñaari doom yooyu su ko dee lépp la ñuy génne fekk maa ngi Italie loolu ma ñëw dara waaye bu fekkoon ne gis naa Italie koo xam ne da koo yeyoo man mën naa génneel sama bopp Italie foofu su ko defee samay doom ak sama soxna nag ñu génnee ko Sénégal gi ñu nekk. kan lañ koy jox kiñ koy jox mooy ku ko yittewoo rek mooy koo xam ne bisu feet gi day bu amoon ku ko ci jàppale mu jël bisu feet gi bu amoon ku ko ci jàppale day wax dëgg yàlla mu jël benn amul dara wala boog am na sax de waaye lam am wax dëgg yàlla ku ko dolli woon daal mu jël kooku rek lañ koy jox su ko defee nag wan waxtu lañ ko war a génnee lay war wan waxtu lay war wuute am na ci waaye jàppal jenn wax ji rek mooy buñ nee suba la kori ci guddi gi la lay war buñ nee suba la kori moom daal woor nañ 26 séenu nañ weer wi gis nañ ko nga ne leer na ne suba dañuy wari incha allahu rabbi bu la neexee rek mën ngaa daal di jël sa asakay muuru ko xool dëkkandoo yi ñi nga xam ne ku nekk xam nga dëkkandoo bala jege ta loxoom jotut ginnaaw soo nga daal di dem ndànk rek Baye Diop dama laa soxla woon mu ne bisimilah nga ne ko tey ñoo dem ci mbedd mi rek amul solo wala bu dee dalay dalal ci ab saala wala néegam bu duggee rek nga daal di yëkkati jox ko nga xam ne kenn du ci xam dara incha allah teewul nag même bu ko waa kër gi xamoon ne lii asakay muurum koor la ba tey wàññiwul dara waaye suutura daa gën a baax saalisuha fitru anil uyuni xawfa riya al mufdi li aybi diine la sëñ Tuubaa jàngale woon loolu daa bokk ci sunan ya wala bokk ci aadaab ya sax la ko limoon kon noonu la ndax mënees na koo génnee ci xaalis waaw man nga koo xayma génnee ko ci xaalis donte nag loolu werante la ndax am na ñu ne comme moom cosaan la rek mooy di ko génne ci la ëpp ci la ñuy dundee bu doon Sénégal ceeb xëy na moo ëpp ci li ñuy dundee am na ñoo xam ne dañoo sax foofa rek nga xam ne loolu moom la téere yee saxal waaye xam nga lislaam du soppi ko waaye fu jamono toll day mën a ànd ak moom léeg-léeg bari na ci ay yu bari yu nekk ci téere yi yoo xam ne la ko waraloon mooy jamono ku ne xam ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam loola moo amoon mooy boo masaan génne asakay tàndarma jox ko nit da koy daal di mën a jëfandikoo ci ayit bi boo masaan génne ya ci des dañ ko daa jëfandikoo waaye suñ jamono yi loolu amatul fii korite gi koo jox ceeb wax dëgg yàlla da koy mujj jaayaat rek dem di jënd leneen kon nag li gën a jàppandi te l'islam moom atte bu ci nekk day am xikma bu nekk ci biir wax dëgg yàlla Baye Diop bu fekkee man génne naa fukki kilo ceeb jox ko yow nga génne fukki kilo ma ceeb bu bari la yore te fekk amagul lu mu jënde ay légumes amugu ko man naa am bëggoon naa jëndal doomam ay daal man naa am bëggoon naa def nangam kon nu muy mujjee day dem ci Bàcci Diop commerçant mi nga xam ne moom day amul yërmande Bàcci Diop commerçant soo dee Bàcci Diop naan ko waa kilo ceeb bi dama wax dëgg yàlla ceeb bi moom ceeb bi baaxut nangam mën naa la ca fay daal fanweer su ko defee fekk yow kilo ceeb bi mi ngi doon jar 350 mu jaay ko prix bu baaxut loolu lépp ay conséquences la kon daal mel na ne ku nekk ci dëkk yu mel nii Sénégal gii xëy na ku nekkoon ci dëkk boo xam ne nag li ngay génne asaka yi muurum koor kay buy dund moom lay dundee maanaam ci korite kon su boobaa alhamdulilah waaye daal ñëpp dajale ceeb jox ko kenn ceeb ba bari ci moom amul lu mu jëndee ay légumes amul lu mu jëndee gonem ay daal day loolu bokk na ci li nga xam ne ijtihaad bu rafet la mooy nga génne ko ci xaalis tayit moo gën a noppale fopp ndax boo génnee ñaar fukki kilo ceeb dem ci ëkkër di ko joxe pour nga nëbbu ko dana jafe waaye wax dëgg yàlla boo yoroon aw 10 000 nag dem ci Baye Diop gis ko rek bokkal ko loola dana gën a yomb sutura kon ñaari wax yëpp wér na nag boo ko génnee ci ceeb bu dee ci ñun ñi nekk Sénégal alhamdulilah baax na wér na amul benn werante sax muttafaqun alayhi la boo ko génnee nag ci xaalis am nañu ca wax ne loola kat du doy ndax cosaan li lële la woon waaye nag ijtihaad ak xiyaas bu wér loo xam ne gën naa dëppook jamono gën a rafet gën a noppal ki koy génnee gën a noppal ki nga koy jox ba lu mu ci bëgg a def ko ca incha allah loolu it nag dana wér xam naa xeeti masale yu mel nii nag la gën rek mooy nit ñi am élégance day borom xam-xam yoo xam dañoo mën a taral lool luñ gëmul rek wala jàppuñu ko duñ bëgg kenn jàpp ko déedéet kon nag ku nekk na jàpp la ko doy incha allah te ñaanal moroomam rek ne man ne damaa jàpp ne ceeb bi comme moom lañ santaane moo nekk ci téere yi rek moom lay génne waaye kee di génne xaalis rafet naa ci moom njott ndax lam wax ba tax mu di ko génne de lu rafet la yàlla na ko yàlla nangul ki génne xaalis it ne kee de xam naa ndeysaan daa fonk xam-xam rek
ba moom it lañ waxoon bëggu caa teggi dara ku fonk ndigal la yàlla na ko yàlla nangul te nangul ma jullit ñëpp seen xol bennoo waaye yii xew nag mooy lu ma defut keneen ku ko def du baax wala li ma def dong moo baax yooyu nag bi mu xewee daanaka yeggut moo tax borom xam-xam yu mujj yi ñëpp daanaka dañ ne nañ koy xayma di ko génn ci alal su ko defee alal jooji nag nit ko bu ci bëggee ceeb alhamdulilah bu bëggee ndawal mën na ko caa def bu amoon bor mën na ko caa fay wax dëgg bu bëggee ay dàll wala leneen mën na ko caa def incha allahu rabbi kon loolu moo di zakatul fitri yàlla nanu yàlla dimbali ba nu mën koo joxe ni mu waree te yàlla boole ñu ci ñi koy génne ñi nga xam dañuy am lu leen doy ba incha allahu rabbi di ko génne kon boo ko génnee daal xoolal ku la dëkkandoo bu la gën a jege rek nga doxantu ndànk jox ko surtout nag léegi jumtukaay xarala yi xeetu transfert d'argent yi xam nga mën nga ko yónnee ci Orange Money rek nga ne moom daanaka doo déplacé wu sax yooyu yëpp tawfeex lay doon su boobaa nag da ngay xool kilo ceeb lu muy jar maanaam ceeb lu mu yées kilo ba dana jar 300 wala 350 boo mënee am ceeb ba gën a fort ba tey baax na ñun la kilo ceeb kat 350 lay jar yow nga def 400 defal sa bopp 400 defal ko sa soxna ba mu bari nga dem joxe ko incha allahu rabbi yàlla na nu yàlla boole nangul suñu ay jaamu yàlla waaye yàlla na yàlla saa borom subhanahu wa taala may nu koor gi nga xam ne mi ngi dem buy dem yàlla na ñu fi bàyyi waaye buy ñëwaat nag yàlla na nu fi fekk de te li yàlla diggee ci koor lépp yàlla bu ñu ci dara ump incha allahu rabbi ci barkeb weeru koor ak ci barkeb alquran mi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàcce woon ak ci barkeb tuyaaba yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk ak ngëneel yi ak njéggalu bàkkaar yi waaye duñu fàtte mukk sunu way dawlu ñi suñ borom yàlla na leen jéggal yàlla na leen jéggal in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné